أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رضيت بالله ربا وبإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk ñi ngi leen di nuyu baax te di leen ziarata di leen jox seen wàccuwaay seen mbokkum taalibe Mame Bamba Gueye jaamu kabiru taalibe Cheikh Ibrahima Mbaye ibn Serigne Sam di ziare mboolem koo xam ne yaa ngi teewlu suñ kàddu gi rek ak mboolem koo xam ne yaa ngi safoo seen bi nga xam ne mooy Fathul Azim TV di ñaan suñu borom def ko mu nekk seen bu yaatu tey jëriñe ci barke Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye tey nag incha allah dañuy ñëw ci benn waxtaan boo xam ne day jëm ci lenn ci njabootu Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye muy njabootam gi nga xam ne ñu mooy ñu góor ñi ak njaboot gu jigéen gi ak seeni waajur yu jigéen su ko defee ñu fas yéene see laaye birante incha allah nit ñi mën leen a xam te mën jariñu si ñoom incha allah su ko defee kon njabootu Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye gi danañ fexe ba ñi nga xam ne ñoo fi teeloon a jóge te ñu xam leen ci am bind ñu jàllale ko fii ak seeni waajur yu jigéen ak kenn ku nekk nga bokkal incha allah su ko defee kon da ngay commencé ci ki nga xam ne mooy ab taawam di sëriñ Modou Alima Mbaye sëriñ Modou Alima ñëpp xam na ne mooy taaw Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye waaye am na ñu bokkal nag waajur wu jigéen sëriñ Modou Alima Mbaye waajur wu jigéen moo ngi tuddoon soxna Alima Touré soxna Alima Touré mooy waajuru sëriñ Modou Alima sëriñ Modou Alima nag ñi bokkal nday mooy soxna Mariama ak soxna Maguette ak soxna Absa ñoom ñeent ñi seen waajur wu jigéen mooy soxna Alima Touré bi nga xam ne ci waa Màkka Touré la bokk kin ci toftal mooy sëriñ Mor Mbaye muy premier xalifa Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye moom nag waajuram wu jigéen moo ngi tuddoon soxna Aminta Diaga soxna Aminta Diaga mooy waajuru sëriñ Mamar Mbaye bi nga xam ne moo njëkk a wuutu Maam Cheikh Mbaye ci ak xalifaam ginnaaw bi fi Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye jógee ki si topp mooy Cheikh Ibrahima Mbaye nga xam ne mooy ñaareelu xalifa Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye sëriñ Ibra ñi mu bokkal waajur wu jigéen mooy soxna Sofi Mbaye soxna Zeynabu Mbaye ak soxna Fatou Bintou Mbaye ñoom ñii ñoo bokk waajur wu góor ak waajur wu jigéen seen waajur wu jigéen di soxna Astu Jang kon soxna Astu Jang mooy waajuru Baye Ibra Mbaye ak bàjjen Sofi ak bàjjen Zeynabu ak bàjjen Fatou Bintou sëriñ Sam Mbaye mooy ñetteelu xalifa Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye waajuram wu jigéen di maam soxna Faati Caam ñëpp xam ko alxaaji Jiili Mbaye di doomi Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye moom tamit waajuram wu jigéen di soxna Xari Samba Touré ba tey bokk na ci njabootu Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye gi ku ñuy wax sëriñ Yaxya Mbaye ak sëriñ Zakaria Mbaye sëriñ Yaxya ak sëriñ Zakaria ñoo bokk waajur wu góor di Maam Cheikh Mbaye bokk waajur wu jigéen soxna Xaar Ndaw ba tey bokk na ci njabootu Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye gi Cheikh Ibnu Arabi ak Cheikh Abdoul Majid Mbaye ñoo bokk waajur wu góor di Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ak waajur wu jigéen di soxna Ngóone Mbaye Fall soxna Ngóone Mbaye Fall moo jur Ibnu Arabi ak Abdoul Majid ba tey bokk na ci njabootu Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye yooyu ku ñu wax Cheikh Abdourahmane Mbaye waajuram wu jigéen mooy soxna Aminta Ñaan ba tey bokk na ci njabootu Maam Cheikh Ahmadou Muxtaar Mbaye yooyu ku ñu wax soxna Roqaya Mbaye ñi gën koo xam ci bàjja Roqaya Mbaye waajuram wu jigéen soxna Maguette Dieng ba tey bokk na ci njabootu Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye yooyu ku ñu wax soxna Astu Mbaye ak soxna Aminta Mbaye soxna Astu Mbaye ak soxna Aminta Mbaye seen waajur wu jigéen mooy maam Khady Touré ngeen ko xam ci soxna Khady Touré ba tey bokk na ci njabootu Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye googu beneen soxna suñu wax soxna Aminta Mbaye mii nag waajuram wu jigéen mooy soxna maam Faati Koura ñu gën koo xam ci soxna Faati Koura Touré ba tey bokk na ci njabootu Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye googu ba tey ku ñu wax soxna Sohaybu Mbaye ñu gën ko xam bàjjen Sohaybu moom nag waajur wu jigéen mooy soxna Binta Diaga ba tey tamit bokk na ci njabootu Maam Cheikh Ahmadou Muxtaar Mbaye yi soxna Umu Kalsum Mbaye ak Serigne Babacar Mbaye soxna Umu Kalsum Serigne Babacar ñoo bokk Maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye
ak soxna Mariama Ndaw ñoom ñaar ay mag ak rak lan ba tey bokk na ci njabootu maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay gi ku ñu wax soxna Xumma Mbay soxna Aïcha Mbay ak sëriñ Moussa Mbay ak sëriñ Xaadim Mbay ñoom ñeenti ñi nag ñoo bokk waajur wu góor di maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay waaye ñoo bokk waajur wu jigéen di soxna Aminta Masata Dieng ba tey bokk na ci njabootu maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay googu ku ñu wax soxna Mareetu Mbay ñu ngeen koo xam ci bàjjan Mareetu Mbay waajuróom mu jigéen mu ngi tuddoon soxna Xuri Faal ba tey bokkoon na ci njabootu maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay googu ku ñu wax Cheikh Mouhamadul Hadi waajuróom mu jigéen wa mu nga tuddoon soxna Aminta Dieng ba tey bokkoon na ci njabootu maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay gi caatam mii ñu gën a xam muy Cheikh Abdou Salam Mbay waajuróom wu jigéen moo ngi tuddoon soxna Sawjatu Njaay kon ñii ñu lim mooy ñi nga xam ne yaxal na leen ci liste bi di njabootu maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay gi di ñaan yàlla suñu borom taas ñu seen barke te yaatal ak yërmande ci ñoom ci barke maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay